sëñ Bousso mu ne nga dem ba Cheikh Awa Balla ndax moom la sëñ Mamour moom la jox kàddu Arif mu ne nga bàyyi ba Cheikh waxee ba pare salaamaaleykum. ginnaaw bu ñu nuyoo neen si tool bi. mais lu yaakaar ni kenn kàddu rek lu waxee. mais loolu rek la. nee na moom di sant na lool waaye dañu mujj di sant rek bu ko. waaw kon nag alhamdulilah. yaa ngi yàgg loolu sax. te def ko ngërëm sëriñ bi day am. waaw. te am nañ yaakaar bu baax. amiin jërëjëf. gàtt na baax na waaye woy yi may bëgg a wax dafay. amiin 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 amiin. gudd fan lool ànd ak lool ak xéewal yu kawe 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 sëriñ bi ne sëriñ bi jógee yaakaar naa ñun ñi ñëpp yàlla ku ci nekk day ñëwoon ko doole lool te bàyyiwul benn xaalis bàyyi kenn ndax nga xam ne baaxu sëriñ Fallu Mbàkke moo rëy kenn ku ci nekk yaa ngi si nee na seetal ñi fi teew sëriñ bi jógee man nañoo bañ a gisante fi ne ndax fi ne ba ma gisante gisante léegi mu ak keneen noonu te kenn ku nekk sëñ bi yàlla na ko yàlla fay. waaw góor waaw góor jazaakallaahu jërëjëf Cheikh Fall xayra jasaa yàlla na fan yu toflu yaa nu digal lu jëm ci yoonu yàlla yaa nuy fegul ngir bañ mooy buur yàlla ma jàll déet damay nag
ñu mucc. sëriñ bi nee na yaatu na lool suñu xabaar ne yaatu na lool waaye yéen gi nag mën ko daal ndax yow li nga yéene sa bopp danga ko yéene amiin yàlla jëriñ ko te yàlla dogal loolu moom ñun daal sëñ Fallu la ñuy wër sëñ Fallu lañ am sëñ Fallu la ñuy xool sëñ Cheikh bi nee na sëñ Fallu la ñuy wër fi ne daal suba lu si xabaar woo lu def ñuy def nee na fi lu si xabaar woo lu def ñuy def wutu la wuñu la kenn nag nee na yow wutu la kenn nag bu ngeen duggee bu ngeen nu gisit nag noonu gone yii mooy suñuy kilifa te koo fi jaxasool ku ne pour doomi sëñ Tuubaa wala sëñ Tuubaa nga gis moom loo xet waaye nag noonu ba ngeen gisee ñu toog suñuy kër sëñ Fallu ngi ñuy dimbali di leen dimbali waaye yéen lañ fa nekkal yow yaram ñaan ba Cheikh Obal nee na ba Cheikh Obal nee na sëñ bi dem na ba am fukki at mu door a wàcc te mu door a fer daanaka te gis ngeen ko ni net day firndeel li ñu wax rek